bala ci bi direct bu mujj bi bu mu direct bi waaw. biñ jàkkaarloo ñoom ñaar ak kii nii live bi quoi ah ñu ngi am nañu naxante de. naxante waaw ñu ngi naxante de bu baax sax. donc mbër ci kaddu wala. waaw ci kaddu bi xam nga lu tax may ndoxante ci kaddu bi. am na ci mbër moo xam te ne li muy wax moom dafa bëgg loolu beneen mbër mi jëfe ko te bu ko jëfee avantage am la moo tax chaque jour mu ngi koy poussé à bout rek waaw kon xam naa bu ñu ci duggee après dañu gën a leeral. boo bëggee beneen mbër bi jëfee loolu. waaw pour mu jëfee loolu il faut mu poussé ko à bout maanaam il faut mu xoj. mooy avantage am waaw te loolu mooy avantage am. loolu wax foofu. maanaam diggante Ama Baldé ak Modou Lo seen avantage ku ne xam na ne Modou avantage am bal bi suuf lee fër seen diggante ñoom ñaar taxaw foofu noonu xaar Ama arrangé wu ko mais pourtant Ama mu ngi koy teg sa suuf à bout. mu def loolu bu suuf lee fër rek mu taxaw jeexaat ak moom te loolu avantage su Ama la. loolu avantage Ama la. avantage su Ama la. Ama teg na avantage day bëgg mu jeex waaye nag làmb xam nga tey jii dañuy analyse bi ñu koy teg mooy leer dafay leer. da ngay am yaakaar ne tey jii nii Ama ku ne xam ne forum lan la bal bu suuf lee fër seen génne seen diggante ñoom ñaar avantage am moom lay def avantage am moom mooy lan génne suñu diggante ma libéré sama supporter moom loolu mooy forum. Modou Lo sa làmb ja mën na ko maanaam siim na mëq na moom Modou Lo xam na yëpp xam moom mos na siim na mëq na maanaam bëri na combat bu yàgg bëri na combat bu gaaw bëri na combat bu yéex léegi booy seet avantage am moom. te làmb ja bu arbitre suuf lee fër mu génne arbitre bu ko topp maanaam du ko topp si waxam daal parce que lii Ama di wax ni da koy dugal li ñu koy dugal moom mooy day bëgg mu siisu taxaw te siisu boo arrangé wu. bu siisoo taxaw Ama dal ci kawam lu ci mën a am. waaw mooy avantage su Ama la parce que Ama ku ne xam na ne moo gën a diis Modou Lo kon xeex bi mu Modou Lo war a xeex mu dëgg du ko am wala bi gàng rek du ko am te ku ne nag mën naa daal sa morom ci xeex bu noonu foofu noonu ku mun na faa jóg mu kaaw yooyu yëpp mën na caa am. waaw loolu mooy avantage bi ku ne mën na caa dóor mën na caa daan parce que foofu mun dugg génn mën na fa am rëpp am parce que booy seet Ama daal di si làmb yi di sa trop. Ama dafa diis di sa trop. dugg génn rëpp. dégg naa ko sax muy wax si biir interview bi naan su ma xamoon ne Modou Lo nii la toll non du ma ci def 1000 francs loolu communication la rek xam nga ñun mbëri xam nañ loolu communication la. waaw loolu dafay psychologie. ku xam jiit si mala yi. am na benn jiit benn mala du ko teg jox da nga koy jox gëdd par la force. waaw mais bu ko léegi wax nga léegi dugg génn ay kii dugg génn. bu wax ne su ma maanaam psychologiquement lay doxee ci kawam psychologiquement lay dox booy seet mi ngi moom chaque jour Ama mi ngi dox ci kawam bi moom mooy bal bu suulee fër na nga taxaw waaw. moo tax mu naan ko man su ma xamoon ne nii nga toll du ma def 100 francs maanaam du ma def 1000 francs téléphone si sama làmb ji. est-ce que Modou Lo nuru na la kuy war lu mu wax noonu ne ko bu arbitre sifflé du ma arrière dañuy dajee mën a jot. Modou Lo moom ku ne xam ne ñaari combat yi mu perte yu mag yi Siisu moo ko perte loo Siisu moo ko perte loo ñëpp xam nañ ne carrément bi muy bëreeg ak Balla Gaye 2 fois yi ak Bombardier bi Siisu la moo tax maanaam du jekku su jekkul au lieu mu génn géew bi day taxaw Siisu day riposte te làmb dafay am foo xam ne boo jekkul da nga war a génn ba jekk ñëw. waaw sànq dégg naa la nga ne dugg génn rëpp mën na ci am. mais loolu gisuñu ko faral ñaari mbër du leen faral ni gis ñuy def loolu. mais Modou da koy def. imagine rek Ama maanaam ñu daanoo ci rëpp boobu nga wax. waaw déggoo ma ne imagine rek Ama gëdd ko Modou dem ci suuf. Ama ñëw di ko fekk su mu roccee ko foofu kat amun fa. loolay problème bi déggoo ma ne loolu yëpp mun na fa am ca làmb ja. maanaam lan moo indi loolu. waaw xam nga loolu moom teg du làmb moom teg dañuy loolu la ñuy wax rek dañuy wax ne carrément ne dangay foog ci côté bu ne. parce que journée booy seet yi nii Ama. bool bi suñu génnee seen diggante yéen ñaar moom li muy def moom négocié ci mooy day dal sa kaw waaw day dal sa kaw parce que tey jii nii xam nga moo Ama Modou Lo tey jii ku ko xam ne moom du rawal mbër mais lamb ji dafa war a andi benn stade boo xam te ne tey jii nii war na mu demee latéral mbaa moo xool daal waaw waaye loolu xam naa ne waajal na ko ndax ay staffam waaye chaque jour Ama moom li mu teg na ko te tamit mu ngi koy poussé au bout. bool bi suuf lay génn suñu diggante kenn xam na ne ku ne xam na ne du ma dellu ginnaaw te du ma yàggal samay supporter. mais mën nañu ki séntu li nga wax léegi de dugg génn boobu noonu gis nañ ñaari bëri waruñu ko sóor. ah ñoom ñaar loolu yëpp mën na si. mais côté Modou Lo lañ ko gën a séntu. waaw Modou Lo mën na gi dugg génn parce que da koy def contre moog la dëggee def na ko ñaari yoon sax. contre moog def ko Bombardier mais génnaatul. waaw mais Bombardier def na ko mais génnaatul. génn waaw moo xam ne dafay insister nag moom bu xesee dugg day taxaw dafay yàgg ci biir
dafay yegg ci biir mais Bombardier ak Ama bokkuñ de Bombardier moo gën a dis Ama. Bombardier moo gën a dis Ama mais benn catégorie bëri lañ waaw benn catégorie bëri lañ parce que Ama bu ab génne si diggante day dox sa kaw du arrière Bombardier tamit dox sa kaw du arrière. den différence bu xeex moom mooy ba Ama day marto te Bombardier day laaw waaw fausse garde normale loolu lay problème bi kon avantage da ngay jàpp ne Modou Lo moom avantage bu xeex ba waaw mais avantage bu xeex pour mu maanaam pour mu fës dëgg il faut mu damee ak moom gauche fii droite génn dugaat laalante fii yooyu mun sa ñàkk sa làmb ja bu dee moom la bëgg avantage sa làmb ja waaw. combat am rythme daal. bu am rythme moom pour mu avantage moom mu avantage moom bu am génn seen diggante fa day bul génn gauche droite bu ko waaj a gëdd du ko fa fekk ba pare di tàngal loxo yi di xeex ak moom benn. foofu la dina bëree lool xeex ah. combat bi passé daan nañ gis mu bëree façon boobu. day xeex day wër moog Gris déplacement yu bëri ay. moog Gris da ko def. waaw moog Gris da ko def. ba day bëgg a jàppante am na combat bi du bëgg a jàppante. waaw. loolu lay problème combat bi day éviter jàppante. day éviter jàppante bi. mais booy seet nag face dafa nekk face au Gris Bordeaux xam nga comme Gris Bordeaux day jam croisé ba pare laaw. day dugg face Gris Bordeaux rek dugg génn. loolu ma nangul Gris dina ko nangul Ama. non bu Ama moo Gris bokkuñu Ama Gris day taxaw di xeex Ama day bëmb sa kaw seen différence loolu la. Ama day bëmb sa kaw bu bëmbee sa kaw moom da ngay am da ngay jàpp ngeen bëre mbaa ngeen xeex te jàpp bëre bi sax moo ci ëpp waaw xaw ma nag Modou bañ bëre bi xaw ma waaw. problème bi. dama lay woon benn photo ñaari photo sax laa lay woon ku si nekk seen état de forme actuellement nii nga def ma si ay jàngat Ama laa lay njëkk a wan bii soo en tant que mbër boo gisee photo bi sa xel ci lan lay dem. non mais jël na poids moom gis na de man nag su ma doon man di bëre Modou Lo toll nii mu toll dinaa wàññi poids bi tuuti ba am rapidité comme moom teew li nga am si di nga diis te da ngay gaaw. waaw ñu ngi wax ne Modou Lo boo ko ëppul poids boo ko ëppul masse maanaam ëpp ko doole tuuti doo ko mën a daan est-ce que loolu foo koy wax ju noo koy jàngatee. taay bi lañ la wax taay bi. Balla Gaye da koo sut doo ko longu large ko Ama surtout ko longu ko large ko de dañoo tolloo ci taay mu yaatu ko gën koo yaatu Bombardier da koo longu large ko waaw loolu lay problème bi mais taay bi guddaay bi moom moo tax ñuy wax. kon Ama mu indi souplesse ci combat bi. dafa war a gaaw xëy na parce que nit ki moom kuy wax da ngay wax te yàlla tax parce que entraînement man li ma mën rek mooy analyser seen diggante ñoom ñaar mais xëy na laa xëy na gaaw na parce que lii muy entraînement tey jii ne xëy na moom moo ko doy waaw. fii ban xeetu entraînement la doon def selon ko. non dafa def entraînement ba pare rek lii daa mel daa jóge si contact bi. si suuf si waaw. waaw si tax na waaw tax na daal. beneen bi laa lay wan muy boobu Modou Lo la boobu tamit même chose nga wax noo gisee forme Modou Lo jamono ji ñu toll nii. loo ci jàngal. baax na de forme baax na de forme moom macha allah. non xam nga mbër Modou Lo moom boo seet moom état de forme moom ba léegi changé wul. durant 5 ans bi mu toog compte bëriwul état de forme moom changé wul maanaam 5 ans xam nga 5 ans daal la toog bëriwul mais état de forme bi mu doon andi la andi te da koo pire sax nag parce que dafa gën a musculé dafa gën a dagg. te gis naa ko tamit mu mel ni gën naa liggéey loxo yi ci côté xeex. gën naa liggéey loxo ci côté xeex. moo tax ma yaakaar ne moom parewul sax pour arbitre soufflé pour mu xaar Ama mu dal si kaw. mi ngi wax ne sax bu arbitre soufflé Ama bu doxee seen diggante ñu daje ñoom ñaar mais est-ce que loolu na jàmm. waaw déedéet yaakaaruma ko de. waaw. est-ce que yow yaakaar naa ko lamb la mais monsieur Modou Lo dina faral di changer ay waxam li muy wax ak li muy wax ci face à face li muy bëri ci biir combat amul bëriwul lu muy changer. bëriwul mais xam nga sax lamb moom dañ ci bañ ko bàkkee woo da ngay des fois da ngay wor ci la bokk. waaw xaw ma ndax loolu lu mu waajal la xaw ma ak actuellement nii seen écrit bu bees bi parce que yéen nii lu Ama gaaw Franc gaaw na ko Gora Seck gaaw na ko ñu ay bërikat lañ te mu ngi ànd ak ñoom
kon dama yaakaar ne pare na physiquement. boo doon nga jox pourcentage ci côté état de forme ku nekk ñaata pour cent nga koy jox par rapport ak moroomam. par rapport ak morom bi ku gën a baax forme maanaam non ñoom ñaar ñëpp moom wax dëgg yàlla mënu ma leen gisee kat kii nii waaye gis naa seen état de forme yu baax nañ xam nga man mbër laa comme ñoom am na yoo xam te ne su ma si duggee rek day mel ni waaw yaa ma gën a xam. kon nag 50-50 état de forme. waaw état de forme mën naa jàpp 50-50 en tout cas daal musculement moom Modou moo gën a taxaw musculement waaw mais bu dee 10 moom kay moo gën a def. moo gën a diis moo gën a diis waaw moom gis naa ko ci ñoom ñaar. comme am nga favori ci yow. am nga favori ci combat bi. favori ñoom ñaar ah gars yi ne nañu Ama mooy favori de loolu la ñu wax de. d'accord nga ci. non favori moom boo koy jox Modou Lo nga koy jox parce que moom moo yor couronne bi waaw moom moo koy jox waaw. merci. waaw tawfeex rek yow.